ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen dalal jàmm seen nouvelle vidéo ci Buzz Sénégal TV. tey ci vidéo bi dañuy ne ay éclaircissement ci ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour ak soxnaam parce que dañoo gis benn affaire bi nga xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux bi te lëmb réseaux sociaux bi te ñu bëri des ñoo comprendre affaire bi nan la demee ak ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop réaction Youssou Ndour lan la war a doon ci ñaar ñooñu. gars yi restez coché jusqu'à la fin ñu jox leen intégralité vidéo bi ngeen seetaan ko incha allah ñu expliquer lépp loo xam ne ñu ngi ci biir parce que démb dañoo wax ni Youssou Ndour dafa nekkoon ak ki nga xam ne moom mooy soxnaam ba muy génn mu tàggu ko ni dafa jëm genre benn réunion mais demul réunion bi dañ ko bett pour ci benn appartement mais tout ça gars yi dañoo war a comprendre benn affaire célébrité bi moom benn erreur bu ndaw boo ko defee. Youssou Ndour ñëpp ràññee nañ ko ci monde bi nga xam ne mu ngi ci li nga xam ne mu ngi ciy def ci biir Sénégal ñëpp gis nañ ko macha allah li nga xam ne mu ngi koy defal sénégalais yi ak li nga xam ne chaque jour liggéey mu ngi koy def pour sénégalais yi kese mais benn affaire la ñuy jël def ko benn haut niveau boo xam ne affaire bi yeggu fa loolu moo tax tey ñuy def vidéo yi di leen expliquer affaire yooyu naka la demee woon ak lan moo tax tey nit ñu topp ki nga xam ne Youssou Ndour parce que gis nañ fi benn waay yoo xam ne mu ngi tudd Ousmane Tounkara kooku moom chaque jour day dal ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour te ko amulul benn njëriñ sénégalais yi te ñun gis nañu Youssou Ndour amal nañu sénégalais yi waaye balaa dara dañ leen di jox ngeen seetaan vidéo bi ñu dem ñëwaat expliquer leen lépp ba mu leer incha allah. bëggante wuñu suñu biir ñàkk bëggante bi nekk suñu biir moo tax Sénégal day gën di métti imaginer lu Youssou Ndour kilifa bu toll noonu ngeen toog naan jabar ji da ko jàpp dóor ko ba diri ko def ko ci réseaux sociaux yi lii dafa ñaaw quoi Sénégal ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon kilifa la bu ko neexee am na droit am ñeenti jabar fu ko neex mu dem xam nga lii dafa ñaaw quoi Sénégal rek ngay gis nit ku woo nit téléphone di ko enregistrer pour lan dugal ko ci réseaux sociaux yi pour yàq àddunaam wala nga woo nit def loo ko taatu neen enregistrer ko pour dugal ko ci réseaux sociaux yi pour yàq àddunaam ñun Sénégal rek ñoo koy def bu ñu jógee ni wax réew mi dafa métti Sénégal day gën di métti billaahi day gën di métti parce que ñun bëggante wuñu suñu biir ba pare bëgg réew mi avancé réew mi du avancé mënta avancé parce que kenn ku nekk yaa ngi toog di xaar sa moroom jeng daanu pour nga ree ko wala nga jël nit pour yàq àddunaam kenn Sénégal du métti Sénégal day métti parce que ñun bëggante wuñu suñu biir li maam raan wax kenn ku nekk nga jël peel suul sa moroom ñun ñëpp ñu noppalu benn. jëmu ji li tax ñu koy dugal mooy dalay wax loo xam ne xel mën na koo dégg toujours day wax loo xam ne tey am importance ci ki nga xam ne mu ngi koy déglu moo tax ñuy faral di dugal ay vidéo am tey li mu wax ni dëgg la Sénégal da nga gis koo xam ne instant bi nii yàlla may na ko dara tuuti mu nekk ci biir këram nekk foo xam ne macha allah mi ngi sant yàlla waaye di am kenn koo xam ne moo koy sonal ci koñam naan ko boo defee nangam dinaa sulli say mbut nangam ak nangam topp ko di ko genre di ko. accéléré ci loo xam ne amul benn importance te sénégalais instant bi loolu la ñuy dund te Youssou Ndour yow journaliste yi même journaliste instant bi ñoom ñoo jël tey ay affaire am di ko yóbbu niveau boo xam ne wax dëgg yàlla yéegu fa tey da nga gis ay télévision yoo xam ne lépp rek pour xam ne Youssou Ndour kilifa la tey ci Sénégal moo tax ñuy gën a yóbbu affaire bi foo xam ne yéegu fa te amul benn importance pour ñu koy yóbbu foofu noonu après dañ leen di jox intégralité vidéo bi nga xam ne tey moom moo waral coow li moom moo waral Sénégal nekk nit ñëpp topp ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour di wax ci moom te li ngeen di wax amul benn importance amul benn sens ci ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour Youssou Ndour defal na loo xam ne Sénégal tey kenn laam-laameetu ko kenn laam-laameetul Youssou Ndour lan la defal Sénégal loolu ñëpp kontaan nañ ci te ñëpp bég nañ ci am na koo xam ne commencé woon na fi génne ay signe maçonnique naan Youssou Ndour franc-maçon la te mosoo koo dégg muy Cheikh Omar Diagne gis nañ ko mu ne G bi nga xam ne moom moo nekk ci biir TFM franc-maçon ñoo ko jox Youssou Ndour ñoo koy financé et tout loolu yëpp pour yàq ay deru kilifa loolu amul benn importance mais dañ leen di jox vidéo bi nga xam ne moom moo gën a waral coow li ñu dem ñëwaat. musicien bu ñëpp xam la nekkatul ko ñuy présenté jamono ji donc ñu ngi xam ne ni que ci guddik samedi bi dafa tàggu woon soxnaam comme quoi dafa am benn réunion de travail te dina fas yéene guddee boo moytu sax dina fanaan donc par la suite ñuy xam ne ni que soxna si dafa daal di mujjee ñaaw njortu ndax jamono yooyu yëpp daf ko doon soupçonné d'infidélité ba mu interroger ñi nga xam te ne ñoo di yenn xaritam yi dañ ko daal di jox yenn piste mu daal di koy fekk ci benn immeuble bu nekk fii ci réew mi ba mu demee foofu nag ba
couvre-feu bi jeexee mu daal di koy gis oto borom këram boobu daal di koy fekk ci li nga xamante ni moo di kër gi donc ñoom xeexee wuñ ci biir kër gi mais dañu génn ba ci mbedd bi soxnaam si dóor ko dóor yu métti donc ñenn ci internautes yi doon demandé à savoir soxna soosu kan la ak borom kër googu noonu musicien boobu kan la mais par la suite dañoo gis ne journaliste bii di Adama Gaye moo génn ci page Facebook am pour dire que musicien boobu Youssou Ndour la te lii lee doy na waar bu baax ndax honoré wul li nga xamante ni moo di état du Sénégal ndax moom dafa bokk ci nguur gi donc buy joxe na joxe le bon exemple non seulement waaye mu yor ci nga xamante ni moo di soxnaam aussi. mais lan mooy bon exemple. waaw mooy Youssou Ndour doxal. waaw lu doxal waaw côté xeex bi. xeex bi jabar ji moo provoqué xeex man d'accord naa kii man pour man jabar da ka yab. loolu la parce que yow li ngi takk la dugal la ci biir kër da nga war a toog jàpp sa ñaam. mais c'est ça da ngay topp looy def di ko waaw nu mu def bañ takk. nu mu def bañ takk. c'est ça moom dañ ko doxantu doxal ñu ko takk. bi mu koy takk ñu koy takk Youssou Ndour woon na beneen jabar. mais bi mu koy takk Youssou Ndour a ngi beneen jabar. bi mu koy takk Youssou Ndour a ngi kii Camara mami Camara. donc il faut arrêter ça yow amul droit dem doxal ni dem takk yeneen jabar. waaw mais xoolal Youssou Ndour dafa amul benn droit di ko dóor Youssou Ndour suñu patrimoine la. non mais dafa ëpp. non mais c'est un spectacle comme ça. suñu patrimoine la waaye avant ñu doon suñu patrimoine nit la. góor la quand même dafa bu ko doxal mais c'est quoi cette histoire là mais yow nga may topp. waaw comme ni ñu leen ko waxoon tamit ci début vidéo bi pare nañ ci li nga xam ne lee mooy les entre parenthèses ñu wax ci Youssou Ndour Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Sidy Diop chanson bi nga xam ne jëlaat nañ ko pour wayaat ko mu nekk comme genre cover boo xam ne ñoom ñaar def nañ ko mu indi bruit ci Sénégal nit ñi di jéem tëkkale ki nga xam ne moom mooy Wally ak Sidy Diop mu nekk affaire boo xam ne affaire bu doy waar la Youssou Ndour nag pour ma wax leen pour muy gën a clair Youssou Ndour doon nañ ko fi tëkkale ak ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago Seck teewul ni moom lijjantiwul loolu Wally moom toujours public bi ñoom ñooy def li nga xam ne moom mooy jaxase ay nit jaxase waykat yi ci seen biir te amul benn importance boo xoolee public bi ñoom ñoo koy gën di def comme le cas de Pape Diouf ak Wally Ballago Seck te Wally toog na télé mu ne man Pape Diouf bokk na ci ñi nga xam ne moo tax ma nekk tey waykat kon loolu doy na waar tey loolu daw na yaram nit ñi war nañoo xool ci loolu te bàyyi jaxase bi nga xam ne moom lañ nekkee te Youssou Ndour ñëw na ba taxaw ci ak Wally Ballago Seck ci kaw seen ne Wally xolam dafa baax maanaam xolam dafa oyof nit la koo xam ne macha allah ñëpp wax nañ ko Wally Ballago Seck kenn wéranteetuloo ba Wally di jooy ci kanam Youssou Ndour ak ki nga xam ne moom mooy Sidy Diop Youssou Ndour xeebu ko ci benn côté jël na ko tey yóbbu ko ci kaw seen présenté ko taxaw wane gëm-gëmam bi nga xam ne gis na ko ci Sidy Diop li muy def rafet na macha allah apprécié ñoom ñaan ñëpp te su ko neexoon mu bañ ko ci fekk ne man grand artiste la nangam ak nangam te du am wàññiwu ko dara moo tax mu ñëw def ko kon nit ku baax rek moom moo la mën a defal lii moom Youssou Ndour liggéey na fa loo xam ne tey kenn wéranteetu ko ci Sénégal kon nag tey li nga xam ne moom la gars yi jël muy épi bi nga xam ne mooy xiibal xool ak bi Sidy Diop génnee muy gis naa mu nekk ay affaires yoo xam ne dafa xaw a nduro ràññeeti ko amul benn importance pour gars yi yóbbu ko niveau boo xam ne yéegu fa niveau boo xam ne amul importance pour nit ñi di ko xalaatee Youssou Ndour ñoom ñaar ñëpp lay amale comme Wally Ballago Seck doom la ko jëlee comme Sidy Diop doom la ko jëlee mënoon na gis ne gars yi ñu ngi koy tëkkale ak ki nga xam ne mooy Wally mu bañ a def attention ci moom parce que Youssou Ndour suñu waxee moom moroomam papay Wally la muy Thione Seck loolu ñëpp xam nañ loolu moroomam la ci côté way